xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Ousmane Tounkara di akub cyber activiste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di ŋàññ kii di Maimouna Ndour Faye mi nga xam ne dafa daal di bàyyeekoo ci réewu Sénégal dem ba France daal di fay fekk kookee di Cheikh Yérim Seck ñu yëkkati ay ŋàññ ci nga xam ne ci ay sos lay daal di bàyyeekoo di ko doon yekk gouvernement bu bees bu fi daal di nekk ci bopp réew mi si li ni mel kii di Ousmane Tounkara ne bu yoonu réewu Sénégal di daan def yoon kii di Maimouna Ndour bis bu dellu see ci réewu Sénégal dañ koy teg loxo daal di koy tëj ci kaso bi ndax ne ci réewu Sénégal kii di uyoo ci turu Fatou Kiné Cissé te muy militant wu parti bii di Pastef dafa yëkkati woon ay kàddu daal di koy jëmale ci contrat d'armement bu tolloon ci 45 milliards te waa régime président Macky Sall amaloon ko fi ginnaaw bañ daan nekk ci bopp réew mi te ci mbir moomee mu daal di wax que ne waa gendarmerie nationale seen wàllu bopp dañoo daal di laale ci mbir moomee mais ginnaaw ba kookee di Fatou Kiné Cissé ci balee kàddu yooyee ba noppi dañ koo jiñ diffusion de fausses nouvelles waaye tamit ne dossier bi au lieu ñu daal di koy dénk waa police nationale mais dañ koo daal di dénk waa gendarmerie nationale bi nga xam ne ñoom seen wàllu bopp la tiiñaloon ñooñee daal di amal enquête bi ne ginnaaw bañ ko toppee pour diffusion de fausses nouvelles ne kii di Fatou Kiné Cissé ginnaaw ba mu taxawee ci kanamu enquêteurs yi ne dañoo daal di jël atu kaso daal di koy teg ci ndoddam daal di koy jiiñ diffusion de fausses nouvelles nee nag naka la kii di Maimouna Ndour Faye mu ne passé daal di bàyyeekoo ci réewu Sénégal dem ba France daal di fay fekk Cheikh Yérim Seck mi nga xam ne ñëpp xam nañ ko ne mercenaire de la plume la ñoom ñaar ñu daal di toog diffamer nguur gi ba heure bu leen neex te li ni mel dara du leen ci daal di fekk ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di Fatou Kiné Cissé buñ ko mën a téye daal di ko tëj ci kaso bi lu tolloog at jëmale ko ci diffusion de fausses nouvelles ne kii di Maimouna Ndour tamit war nañ ko cee daal di toppee lu toll ni at wala lu ëpp jëmale ko ci diffusion de fausses nouvelles ndax ne kookee dafa daal di diffamer ba noppi daal di fësal ay xibaar yu wóorul. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.